yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Astiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin
ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين رضا الله التام عن صاحب الخنية والكنمية أبي العباس أحمد ابن محمد التيجاني mbokki jullit yu tedd yi ñëwaat nañ suñu émission bi ñu tuddee sàmm sa koor kaddu gaa ngi jógee si saalu daarul arqam ibnu abil arqam bi kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina ku sala kaddu gi bayekoo na fam laan bayekoo en même temps jëmaan na te itam fam laan jëm yëm nag si mbaaxu yàlla si la kaddu gi bayekoo fam laan bayekoo en même temps jëmaat fam laan jëm ku si nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nuyoo bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo yal na ko yàlla sotti seen jëmm yi tëdd yooyu la mu mel nii ñu ngi jéggalu auditeurs yi ak auditrices yi mel nii démb waroon naa am waaye yàlla si mbaaxam si la ñàkkee li am rek si mbaaxu yàlla lay amee mais lu amul si mbaaxu yàlla lay ñàkkee mu mel ni dañaa xawoon a déplacé wu démb yàlla dogal nag ñi xaw a yéex a ñëw ba ñu ñëw fekkee ne heure bi passé na moo tax mu jët am démb xam naa ñu ngi koy jégal ñëpp képp ku doon ko xaar rek ñu ngi koy tuub te di ko jégalu wér-wér xam ne dañaa xawoon a am tardement rek moo tax defuñu ko kon képp kuy seetaan rek ñu ngi koy tuub si loolu incha allahu taala sëñ Malick su ko defee ñu ngi tuub ñëpp si ñàkk bi nga xam ñàkk na am démb te léegi jaam dafa bëgg rek mais yàlla moom ay mbiram noonu la koy doxalee kon tuum nañ si auditeurs ak auditrices yëpp ku nekk rek fekk nañ ko fa ma toog wax ko salaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mu mel ni kàddu gi jubaam na fam naan jibee jëm tamit fam naan jëm su ko defee ñiy waxtaane li nga xam ne moo nekk koor nga xam ne moom waxtaane ko kenn mëne su ko jeexal parce que koor iw ba fa nekk nit mën na ko jeexal moo tax maanaam loo xam ne iwam kenn mën na koo jeexal daanaka da nga naan nit mën na koo jeexal rek moo tax yéen tamit ne inna ummati lam yuzaw ma aqaamu sawru ramadana fa qaala rajulun ya nabiyallah wa ma qasyuhum qaala man intahaka fihi muharraman aw amala sayi'atan aw saraba xamran aw zana lam yaqbal minu ramadan laano la wa malaikatu wa ahlu samawati ila mislihi min alhawli wa in mata fima baynahu wa bayna ramadana fa laysa loo inda laay xasana yonent bi nee na sama xeet kenn du leen gàccal fekk ñi ngi taxawal weeru koor maanaam sama xeet fekk ñi ngi maanaam weeru koor mu ngi tabbi après ñi ngi koy or tàmbalee ko fañ ko war a tàmbalee waatimo siyaama ila layli minal fajri ila layli maanaam tàmbalee fa war a tàmbalee en même temps am emle ko fañ ko war a emle en même temps nga sàmm yi nga war a sàmm si biir weeru koor bi yéen bi nee na boo ko defee yàlla du la gàcceel mukk bi waxee loolu benn saxaabu jug na ko yow yonent bi lan mooy gàccal gi mooy lan mu ne moo ko xam ne dafa xotti maanaam dafa xotti xorma yàlla yi mooy lan mooy yàlla def ne naanal ndox mais bul naan sàngara xorma yàlla yi mooy lan yàlla nee na waxtaanal mais bul fen xorma yàlla yi mooy lan yàlla nee na takkal 4 jabar mais bul takk 5 xorma yàlla yi mooy lan yàlla nee na dégg nga waxal la neex mais bul rambàcc maanaam yi nga xam ne mooy hududullah tilka hududullahi fala ta'duha maanaam loolu mooy frontière yàlla yi frontière kenn du ko jéggi sëñ Malick boo jëloon sa carte wala nga jël sa passeport foo war a dem Mali nga war a dem foo war a dem Burkina Faso nga war a dem foo war a dem Égypte nga war a dem foo war a dem Amérique nga war a dem maanaam il faut nga am passeport boo xam ne passeport yi moo la permettre pour nga mën a dugg réew yi nga bëgg a dugg léegi soo amul passeport da ngay jéem a làqatu jéem a am foo jaar lu tax nga da làqatu mooy amoo passeport bu la dugal boobu la dëkk léegi nag yàlla dafa am ay frontière mi maanaam frontière bu nekk rek mu ne bëgg ni romb léegi nag yow saa yoo dëgëre bopp ba romb frontière yàlla rek yow xotti nga xorma yàlla yi te yàlla nag xotti orma mi da nga dégg mu naan fa mu làq yi
maanaam yàlla booy caaxaane ba xottu ay orma da ngay mën a fu mu làq yi waaw keroog boo dajee man danga xam ne xottu orma yàlla yi danga xam ne loolu du nekk loo xam ne lu dox la wala mu jëf ju ñaaw maanaam bu jëfee jëf ju ñaaw ba tey maanaam jëf ju ñaaw mooy nga taxaw di def jëf joo xam ne waroo ko def wala nga taxaw bokk na si maanaam wala waa ji taxaw di naan sàngara wala muy taxaw di njaalo kooku bu ko defee yàlla du nangu weeru kooram te kooku malaaka yi rëbb nañ ko waa asamaan rëbb nañ ko ba keroog muy dellaat maanaam muy defaat retour farji'u ila rabbikum dégg nga maanaam irji'i ila rabbika radiyatin mardiya su boobaa fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati su boobaa diggante weeru koor bi maanaam diggante moom ak ajana maanaam dara nekk ko fi si ak tartar parce que nit ki bu defee moo xam or na moo xam ajuna màkka moo xam def na lu baax mais dafa tourné am lu mu ko yàqee mooy luñ si niin maanaam wala tubtilu ahmalakum maanaam jëf na ba pare mais dafa tourné yàq ak jëfam yàlla su boobaa dootu ko compté danaan su boobaa diggante moom ak weeru koor amul benn rafet li am daal mooy ñàkk naa lekki ñàkk naa naan mais loolu jëriñut ko dara kon da ngay xam ne dégg nga dëgg la li yàlla digal da nga koy def mais li mbett rek da nga koy bax inna sayyid al bashari adama alayhi salaam wa sayyidul arab muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sayyidul faris wa sayyidul faras suleyman wa sayyidul rum suhayb wa sayyidul habas bilal wa sayyidul qura makkata wa sayyidul awdiya waadi baytul maqdis wa sayyidul ayam yawmul jumaa wa sayyidul layali laylatul qadri wa sayyidul kutub alquran wa sayyidul furqan albaqara wa sayyidul baqara ayatul kursi wa sayyidul ahjar hajarul aswad wa sayyidul abar samsam wa sayyidul hassa musa wa sayyidul hitan huwa alladhi kana yunus alayhi salam fi banni wa sayyidul nuq naqatu sali wa sayyidul afras البراق وسيد القواتم خاتم سليمان وسيد السور سحر رمضان نانا manam sangi mindefi moy adam alayhi salam manam mindefi sen sang moy adam sangi arab senu sang moy yonent yalla muhammad sang faris moy afla min qulubat rum sa'arna al arda wa min badi qalbihim sayaghlimun yàlla faris la garantoon ne ñoom dañ not ruum loolu boo gisoo taarix si océan bi maanaam mooy si Moyen-Orient bi da nga xaw a dégg taarix boobu noonu parce que waa ruum waa faris parce que ñooñu diine Iisaa lañ nekkoon mais waa ruum boobu dañoon jaamu ay jant ak weer yàlla garanti si alquran ne bis dana ñëw faris dina not ruum gis nga foofu alquran ñëw na jamono Seydina Omar si la faris da di not fi nga xam ne moo nekk ruum mais ñoom seen sang mooy Salman mais sangu ruum seen sang mooy Suayb sangi habas mooy Bilal sangi dëkk yi mooy Makkatul Mukarrama sangi xur yi mooy Baytul Maqdis sangu fani mooy yowmal jumaa dégg nga sangu bisi laa bëgg wax mooy yowmal jumaa sangu guddi yi mooy laylatul qadri mais sangu téere yi mooy alquran mais sangu alquran mooy suratul baqara mais sangu suratul baqara mooy ayatul kursi mais sangi doji mooy hajarul aswad mais sangi teeni mooy sam-sam sangi yeti mooy yetu yonent Yàlla Muusa sangu jëni mooy jën bi nga xam ne wan noon na yonent Yàlla Yunus dégg nga sangi naa gërëmi mooy gëlëm ak saaliwu gi sangi dégg nga afraas yi te mooy yi ñuy yëg fase gëlëm yi kooku mooy buraax sangi jaaru yi mooy jaaru Suleymaan sangi weeri mooy weeru ko kon ndeka li kulli shay'in laha sayd maanaam mbir mu nekk rek dafa am sang li ñu soxla rek mooy sangi weeri mooy weeru koor kon weeru koor lam teseet si weeri dana la gën lam teseet en même temps fan bi gën si fan yi si guddi yi mu ngi si weeru koor te mooy laylatul qadri kon da ngaa gis ne sangi weeri mooy weeru koor en même temps sangi bisi maanaam bisi gën si bisi sang ba sa gën kooku mu si biit li nga xam ne moo nekk weeru koor kon weer boobu noonu weer bu tedd la weer boobu noonu weer bu màgg la weer boobu noonu weer bu barkeel la ba tax na soo ko toppee topp ki ni nga ko war a toppee da nga barkeel ba tax na soo ko toppee topp ki ni nga ko war a toppee da nga màgg ba tax na soo ko toppee topp ki ni nga ko war a toppee dégg nga yàlla dala la
dimbale mu mel ni dañuy def continuer rek suñu dégg nga naafale yi mu mel ni naafale ak tay bi dafaa nekk juróom-ñetti rakka moom xaw na gudd tuuti juróom-ñetti rakka la rakka bu si nekk da ngay jàng fatihatul kitab ak isa jaa nasrullah fatihatul kitab yàgg nañ ko jàng fii mooy alhamdulillah ba mu jeex isa jaa mooy isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba kon da nga gis ne dégg nga naafale tay bi juróom-ñetti rakk la dégg nga rakk bu njëkk bi da nga jàng fatiha ak juróom ñaari isa jaa bu àggee nga rukon siggi jàngal benn fatiha ak juróom ñaari isa jaa dal di rukon siggi dem sujjooti toog taaya def ko juróom ñetti yoon incha allahu taala soo ko defee si mbaaxu yàlla yal na yàlla nangu ko si mbaaxu yàlla yal na yàlla barkeel ko si mbaaxu yàlla yal na yàlla jotal la yool bi fi mu bëgg a àgg si mbaaxu yàlla yal na yàlla sukkandiku si dimbale le si barkeenti bi kon ku nekk rek ñu ngi koy fekkaat fi mu toog di ko nuyuwaat di ko ndokkilaat si weer bi tëdd bii di ko ndokkilaat si weer bu màgg bii di ko ñaanal ba tey tàmbale ne si alhamdulillahi rabbil alamin yaa nañ ko àggalee si tàmbale ko si bismillahi rahmani rahim yaa na àggee si alhamdulillahi rabbil alamin si mbaaxu yàlla mën na ko tàmbali si bismillahi kem ni mu ko tàmbalee si bismillahi waaye si mbaaxam la koy àggalee si alhamdulillahi rabbil alamin kon yaa na ko àggalee si alhamdulillahi rabbil alamin in uridu ila lislah mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal ahla yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal ahla bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gënaa jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Astiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. excel ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.